أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar baax a baax di ñëwaat ak yéen ci seen juróom-ñetteelu dars Alfiya ibnu Malik dars bi jàlloon ñu ñëwoon ci surutu i'raab asmaa sitta ba mujjoon a wax ne ci bayit bi ibnu Malik doon wax ne wa sartu sal i'raabi an yu dafna la lil yaaka jaa axu abika saatila wax ne sart nañ ci i'raabu al asmaa aw sitta juróom-ñetti sart nay laaf te bu mu laaf yaa ul mutakallim te bu mu ko naqs bu mu ko xasr bu mu ko tasxiir bu mu ko tasniya bu mu ko jamoo buñ ne nay laaf kon nee nga jaa abuka waaye bu mu laaf yaa ul mutakallim waxoo jaa abi bu mu ko naqs waxoo jaa abun bu mu ko tasxiir waxoo jaa ubayun bu mu ko tasniya waxoo jaa abawaani bu mu ko jamhu waxoo jaa abaau kon yooyu boo dajee ci suruti al asmaa sitta su boobaa dañ koy i'raab asmaa sitta bil waawi raf'an wa bil alifi nasban wa bil yaa'i jarran loolu ibnu Malik misaal ci jaa axu abika saatila jaa di fi'lu maadin axu di faa'ilun marfu'un bil waaw li annahu min asmaa'i sitta wa huwa mudaaf abi mudaaf ilayhi majruur bil yaa li annahu min asmaa'i sitta wa huwa mudaaf al kaaf mudaafu ilayhi saa ismu wala saa xaal mansuubun bil alif li annahu min asmaa'i sitta wa huwa mudaaf i'tilaa mudaaf ilayhi majruurun bi kasratil muqaddara ala al alif li tax ñu ne i'tilaa nag mamduud ko kon loolu way ko waral waaye maqsuur la tey nag dañuy ñëw ci al musanna wa ma yulxaqu bihi wa alaamaatu i'raabihi wala wa ma yalxaqu bihi wa alaamaatu i'raabihi musanna buñ ko waxee mooy ñaareel ismu bi nga xam ne dañ koy i'raab ci xuruuf da waxoon nañ li ñuy i'raab ci xuruuf ñett la bi ci jiitu mooy al asmaa'u sitta bi ci topp mooy al musanna beneen biñ ci tegaat mooy jam musakkar salim muy ñett ibnu Malik wax ne bil alif irfa'il musanna bi maana irfa na nga rafaa bil alifi ci alif al musanna daal na nga ko rafaa ci alif mu mel ne da nga ko laaj lan mooy musanna dana la ñëwal ci taarif bi waaye tey boobu ma xoon ne muslimun da nga ko faa teg rek mu ne la muslimaani mooy musanna nga ne ko waaw wa kilaa ak kilaa moom ndax day musanna mu ne la déedéet kilaa moom du musanna dëgg-dëgg waaye nag mën ngaa i'tibaar ne boo fi tegoon muslimaani muy musanna dëgg-dëgg mën nga koo misaale moo tax mu ne wa kilaa ak kilaa itam isa wusila ndem jokkeef na ca bi mudd marin ci ab damir boo xam ne mu daafan mbir muy aji laaf la ko kilaa danañ ko i'raabul musanna waaye nag ci sartub mu laaf damir kon moom mulhaq al musanna la waaye nag danañ ko i'raab musanna ci sartub mu laaf damir kon mën ngaa wax ne rek sax kilaa mooy musanna bi nga xam ne moom sart na ci xëy na yeneen mulhaq yi xëy na mën naa am dana la wan yi nga xam ne ñoom dañ leen i'raab musanna te gën sartu ca dara waaye kilaa mi moom dañ cee sart mu laaf damir bu ko laaful du ko mën a i'raab kilaa bu dee góor la bu dee ñaar ñu góor kilaa nga leen wax waaye bu dee ñaar ñu jigéen ngay wax kilta kasaaka naka noonu nag isnaani wasnataani ak isnataani naka ne mulhaqul musanna itam isnaani ak isnataani ci la bokk nga ne ko isnaani ak isnataani ginnaaw kilaa ak kilta misaale nga ma woon ci musanna dëgg-dëgg doonte indiwoo maanaama it waaye jox nga ma ne man koo misaal ci muslimaani goo xam ne da nga koy nattale waaye moom kon isnaani ak isnataani moom kon ci yan musanna laa koy misaale dëgg-dëgg ñan mooy musanna dëgg-dëgg yoo xam ne dama naan ñii ci laa koy nattale ci ñoom mu ne la yajriyaani ñoom ñaar kat danañu daw kab nayni mu mel ne ibnayni wabnatayni ak ibnatayni ibnayni ak ibnatayni ñoom ay musanna dëgg-dëgg lañ waaye nag kon isnaani ak isnataani ñoom duñ musanna dëgg-dëgg waaye mën nga koo jàppe comme ibnaani ak ibnataani wa taxlufu dana wuutu al yaa yaaga wala al yaa bu dee wa taxluful yaa fii jamihal alif ci mboole ba wala al yaaga fii jamiha ca mboole seen al alifu alif ga
wala wa taxlufu al yaa al alif wa taxlufu alif al yaa wa taxlufu dana wuutu lan mooy wuutu al yaa u yaaga al alif alif yaa gi dana wuutu alif fu mu koy wuutu fii jamiha ci mboole seen jarran ci barabu jar wa nasban ak ci barabu nasab baxda fatxin ginnaaw fataa goo xam ne xat ulif miineef na ko maanaam daa bëgg a wax ne barabu rafa alif la waaye barabu nasab ak barabu jar yaa la waaye foofu misaal na ci ne jëmmi musanna ma baxda masalan al miim maanaam bu dee muslim yakunu maftuha masalan ma xablal yaa yakunu maftuha am la jiitu yaaga dañ koy fataa loolu lañ ko miine loolu moo tax ne wa baxda fathin ci ginnaaw fataa goo xam ne xat ulif miin nañ ko nga xam ne yaa gi day ñëw ci ginnaaw fataa buñ fataa ba pare daal yaa gi lay daal di ñëw kon loolu mën la ñuy wax musanna nga xam ne ñooñu buñ doon ñëw ci taarif bi mën nañu wax ne kon al musanna wala boog ñu wàcce audio bi ngir mu bañ a gudd ñu ñëw ci lan mooy taariful musanna musanna nag xëy na taarif ba nga njëkkoon a xam bu yàgg dana wuteeg bii ndax taarif bi buñ la ko taarifalee da nga ci jaare lépp loo gisati muy musanna dëgg-dëgg ak lu dul musanna dëgg-dëgg da nga ko mën a xàmmee ci taarif bi moo tax mu ne al musanna lafsun daalun ala isnayni aw isnatayni bi ziyadati fi axirihi saalix li tajrid wa atfi mislihi alayhi naxwu arrajulaani musanna dëgg-dëgg mooy lan moo luy tegtale isnayni bu ñëwee ci sarxu taxarif bi nag su boobaa da ngay jàpp par benn faasi la gune da ngay xam ne ab sart la luy tegtale isnayni kon bu ko tegtalul génn na wala luy tegtale isnayni wala isnatayni bi siyaadati fi axirihi kon bu ko tegtalee te dollikuwut génn na saalih li tajrid bu ko tegtalee te dolliku te alif ak noonu ga koy wane mun koo rotalit da génn na waat fi mislihi alayhi waaye bu ko tegtalee te am ndolleen te alif ak noon nga mën a rot waaye mënta xataf mislam suba waay génn na loolu man ko misaal ci arrajulaani matal na sart yëpp arrajulaani musanna dëgg-dëgg la ndax lu tax nga ne musanna dëgg-dëgg la mooy ñaar lay tegtale ba ca topp mooy am na ziyaada fi axirihi ndax mën ngaa wax rajulun kon alif ak noon nga ziyaada la ci saalih li tajrid alif ak noon nga mën naa dañ ndax mën nga ne rajulun alif ak noon nga dañ waaye waxat fi misli alayhi mën ngaa wax rajulun ak rajulun loolu boo ko boole mu jox nga xam ne ngir tënk ko moo tax nga ne arrajulaani kon arrajulaani musanna dëgg-dëgg la kon bu ñëwee ci liy génn ci taarif bi mën ngaa wax ne rajulaani lafsun daala ala isnayni bi siyaada alif wa nuun waxat yakunu bi yaa'i wa nuun wa saalika fi xaalatay nasb wal jarri te loolu bu ñëwee ci ihraal musanna dana ñëw wa huwa saalih tajrid comme ni ma la ko misaale te mooy wa saalika bi isqaati ziyaada al alif wa nuun fa taqulu rajulun wa yaslu an taxtihi mislahu alayhi fa taqulu rajulun wa rajulun loolu it mën naa nekk léegi nag liy génne ci taarif mooy lan bu ne ma dalla ala isnayni kon lu tegtalewut isnayni moom day génn donte am na siyaada sax day génn masalan yaxruju al ismu allasi fi axirihi siyaada alif wa nuun walakinahu laa yadullu ala isnayni masalan lu mel ne Osman ak Ramadan ak Saabaan Farxaan yooyu yëpp dañuy génn lu tax moom lam yadul ala isnayni ndax taarif ma dalla ala isnayni moo ci jiitu waaye Saabaan Farxaan Ramadan Saabaan yooyu yëpp am na alif ak noonu waaye tegtalewuñ isnayni alif ak noonu ngi ziyaada la mais tegtalewuñ isnayni kon boobaa ñoom dañuy génn ci taarifu musanna waaye buñ nee nag bi siyaada fi axirihi su boobaa itam lu mel ne safu ak zawju dañuy génn xam nga safu mooy safa ñaari safa yi ngay julli ñaar rakkaa la kon ñaar lañ zawju buñ ko waxee mooy maanaam soxna ak borom këram kon ñaar lañ waaye ñoom ñaar la ñuy tegtale waaye nag li tax ñoom duñ musanna dëgg-dëgg mooy dafa amut siyaada alif wa noonu kon bi siyaada fi axiri buñ ko waxee safun day génn kasaalika zawju nitam bu boobaa day génn ndax amul siyaada alif wa noonu waaye naka noonu itam buñ waxee ne saalix li tajrid su boobaa isnaani ak isnataan dañuy génn isnaani ak isnataani ñoom musanna dañuy tegtale nañ isnayni waaye am na alif ak noon waaye nag alif ak noon nga mënoo ko rotal ndax isnun kenn du ko wax ngir jublu ci mufrad isnatun itam kenn du ko wax ngir jublu ci mufrad kon su boobaa itam duñ musanna dëgg-dëgg kon loolu mooy tegtale ñoom ñaar duñ musanna dëgg-dëgg ndax taxarif bi sart bi matale wuñ ko ndax ñoom man nga ne isnaani ak isnataani musanna lañ tegtale nañ musanna
waaye mën nga ne am na alif ak noonu dolli ko na ci waaye nag lay saalix li tajrid su boobaa nekkul saalix li tajrid isnaan nekkul saalix li tajrid isnataan nekkul saalix li tajrid waaye buñ ne waat fi misli alayhi moom li ciy génne mooy alqamaraani di firi jant ak weer nga xam ne firiwul alxamar wal xamar jant ak weer lay firi kooku moom matale na sart yëpp ba mu des benn sart bi rek moo ko génn ci almusanna masalan boo ne alqamaraani tegtale na ñaar alif ak noon gi itam ziyaada la ci waaye alif ak noon gi saalix li tajrid la mën naa dañ ndax bu dañee ku ne dem sa yoon muy mufrad waaye nag xatfu mislihi lim ataf dadut mislam maanaam as-samsu xatafut as-samsu waaye alqamar la xataf kon boo waxee loolu dafa rot ci ak noteel waaye duñ musanna dëgg-dëgg loolu nag maa war a xale taxlib parce que làmmiñ da ko yàgg dégg ba buñ ko waxee nga mën a xam ne as-samsu wal qamar la ñuy wax wala al abuwaani buñ ko waxee nga ne al ummu wal abu la ñuy wax waaye loolu tegtalewut ne ay musanna dëgg-dëgg lañ dafa rot dafa notu parce que boo jëloon rajulun wa bintun bëgg a wax ne rajulaani jublu ci rajul wa bintun nga jublu wax rajulaani suba yow yaa ko wax waaye kenn du ko jàpp ndax loolu nëtuwut ci làmmiñ waaye loolu itam kenn du ko jàpp ndax lim ataf du mislam waaye boo nee rajulun wa rajulun suba boo nee rajulaani dañuy xam ne lim xataf mislam lañ te suba loolu dañ koy atibaar kon suñu waxee musanna dëgg-dëgg loolu la kon yooyu mooy yi nga xamante ni bii dañuy génn ci taarif bi kon lépp loo xamante ni bii boo nee maa dana xalaa isnayni lu tegtale day tegtale isnayni da ciy sart waaye nag tegtale gi da ci continuer bi siyaada da ci sart fi axirihi waaye da ci sart itam saalih li tajrid waaye da ci sart wa harf misli ali leneen lu dul moom nag buñ koy i'raab musanna dañ ko cee ilhaaq moo tax foofu boo demee ci sarh bi naa la wa min huna laa yasihu tasniyatu ma xtulifa lafzuhuma kal misaalayni saabiqayni wala maxtulif maanaawuma ñaari lafs yooyu mooy alqamaraani loolu seen ñaari lafs moo wuute waaye am na ci loo xam ne seen ñaari maanaay même bu wuutee itam kenn du ko i'raab musanna masalan boo ne woon al aynaani jublu ci al aynul mumbsira wal aynul ma wa aynul ma bu fekkee da ngaa wax ne al aynaani jublu ci bët bi ngay gisee ak bëtum ndox su boobaa itam boo ne ay al aynaani jublu ci ñaar yooyu kenn du ko jàppee tasniya musanna ndax ñaar yooyu bokkuñu ndax boo ne al aynu wal aynu su boobaa ñaari bëti yi ngay gisee moom mën nga ko ataf ci moromam waaye bët bi ngay gisee bëtum ndox moom kooku mënoo ko caa ataf kon su boobaa itam duñ ko jàppee al musanna dëgg-dëgg kon su boobaa itam benn loo xam ne ñaari labsu yi dañoo wuute duñ ko jàppee musanna dëgg-dëgg waaye loo xamante ni bii itam ñaari maanaa yi dañoo wuute su boobaa itam duñ ko jàppee musanna dëgg-dëgg kon bu ñuy wax taxaliful musanna kon loolu lañ ci jublu kon loolu mooy li nga xamante ne bii mooy al musanna bi taarif xëy na su fekkee guddul mën nañoo ñëw ci i'raabul musanna wala bu fekkee day lënt itam ñu bàyyiwaat ba usbuux bii di ñëw ñu àggale lan mooy i'raabul musanna wa ma yalxaqu bihi wala boog wa ma yulxaqu ak li nga xam ne def na ko aj bihi ci moom su boobaa itam ñu indi ko waaye ñu ngi ci déglu rek xalaatu mbokk yi salaamaaleykum. asalaamaaleykum ñu ngi dellu di jégglu kon di ñëw rek ci i'raabul musanna ngir mbokk yi laaj giñ ko laaj ngir mu mën koo jeexale dars bi waaw musanna comme nañ junjoon ci lu njëkk li dees na ko i'raab bil xuruuf bil alifi rafan wa bil yaa i nasban wa jarran wala wa nasban wa jarran bil yaa mu mel ne da boo waxee ne jaa at-taalibaani muy jaa fi'lu maadin at-taalibaani faa'il marfuu'un bil alif li annahu musanna léegi nag buñ ne day rafaaye ci alif loolu na nekk barabu rafaa nag benn mu nekk mubtada wala mu nekk faa'il wala sax xëy na mu nekk maatuuf wala mu nekk sifa yu mel noonu nga xam ne day topp lam rafaa kon at-taalibaani gi li tax mu rafaaye alif nekku musanna taxul mu rafaaye alif waaye jëmmi barab bi mu nekk barabu rafaa moo tax mu rafaa maanaam li ma bëgg a wax mooy nekk musanna taxul mu rafaa barab bi mu nekk barabu faa'il moo tax mu rafaa waaye nag barabu faa'il bu fa nekkee di rafaa tey musanna nag alif lay rafaay bu dee ci barabu nasab ra'aytu taalibayni ndax am nga fi'l wa faa'il at-taalibayni mooy maf'ul bihi wa sallamtu ala taalibayni kasaalika at-taalibayni ala harfu jarrin at-taalibayni ismu majruur bi ala wa alaamatu jarrihi al-yaa li annahu musanna waaye li nga xam ne nag moom lañ ilxaaq ci musanna te ñu waxoon léegi mooy lu tegtale isnayni
benn muy bi ziyaada aw sibhu ziyaada bu ñëwee bi ziyaada nag kon isnaani ak isnataani dañuy dugg buñ ne sibhu ziyaada su boobaa kon xëy na kilaa ak kiltaa dañuy dugg isnaani ak isnataani ñoom ziyaada lañ waaye alif ak nuun gi zaid la ci waaye bu dee lu mel ni kilaa ak kiltaa kooku moom la ñuy tudde sibhu ziyaada li tax ñu ne sibhu ziyaada nag maanaam mooy boo xoolee boo ne masalan ak taalibaani di musanna nga xam ne li muy tegtale mooy ñaari élève waaye kilaa itam mën naa tegtale ñaari élève kon dafa nuru musanna ci maanaa kon loolu moo tax dafa mel ne dafa dolliku googu mu nuru lu dolliku nag moo tax dañ koy ilxaaq ci musanna ndax ñoo bokk maanaa masalan maanaa miñ bokkule mooy dañoo bokk maanaam di tegtale ñaar moo tax mu wax la ne kon siyaada mooy lu yokk alif ak noonu comme lu mel ne isnataani ndax bi siyaada la waaye kila ak kilta moom sibhu siyaada la ndax musanna ci maanaa la ko nuru ke da ko nuru ci lafz bi mooy isnaani isnataani ndax alif ak noonu ke nuru ko ci maanaa mooy dañoo bokk di tegtale al musanna kon isnaani ak isnataani nag sartuñ ci dara moom amul leen luñ ci sart moom dañ koy i'raab i'raab musanna rek waaye sartuñ ci dara bu dee kilta nga xam ne kii lañ ñoom léeg-léeg dañ nekk tawkiid maanawi su boobaa moom nga xam ne alfaas lañ waaye dañoo nekk tawkiid maanawi kooku nag dañ ci sart mu laaf damir nga xam ne bu laafut damir moom kenn du ko i'raab i'raabul musanna kon sart mooy mu laaf damir masala nga ne jaa taalibaani kilaahuma nga xam ne foofu boo ne jaa fi'lu maadin taalibaani nekk faa'il marfuun bil alif li annahu musanna foofu nag kilaahuma tawkiid maanawi la fi nekk waaw boobaa tawkiid maanawi la fi nekk waaw waaye boo ne jaa dikk na kilaahuma ñoom ñaar rek su boobaa moom faa'il la nekk raaytu kilayhima maratu bi kilayhima faa'il la kon loolu moo wutale foofu mu nekk faa'il ak mu nekk tawkiid masalan boo indee faa'il bi ba pare doo ko indi kon indi nga faa'il bi kon boo indi waatee dara day feddali faa'il bi rek waaye faa'il bi ñëw na masalan jaa rajulaani kilaahuma kon day war a ne kilaahuma tawkiid maanawi la waaye nag boo ne jaa kilaahuma moom nga xam ne indi woo benn lafzu kooku day war a ne moom kilaahuma mooy faa'il marfuun bil alif li annahu musanna wa huwa mudaaf wa mudaaf ilayhi bu dee raaytu nga ne kilayhima maratu bi kilayhima bu dee jigéen it loolu nga wax jaat ngay wax kon jaat kiltaahuma raaytu kiltayhima maratu bi kiltayhima wala nga ne jaati talibataani jaat talibataani kiltaahuma raaytu talibatayni kiltayhima wa maratu bi talibatayni kiltayhima foofu nag kiltayhima foofu ak kilayhima ci soo tuddee alfaasi ba pare maanaam faa'il yi ba pare suba tawkiid la boo ko tuddagut nag faa'il la waaye nag bu laafee ndax masalan boo indee itam comme lu mel ni ki akaltu tufaa'atayni isnatayni suba sifa day daal di ñëw masalan naka noonu it bu dee ci isnaani ak isnataani jaa rajulaani isnaani sifa la raaytu rajulayni isnayni maratu bi rajulayni isnayni wala nga ne jaati taalibataani isnataani su boobaa isnataani sifa lay nekk comme nga wax ne akaltu tufaaxatayni isnatayni akaltu fi'l wa faa'il tufaaxatayni maf'uul bihi mansuubun bil yaa li annahu musanna wa huwa mudaaf isnatayni mudaaf ilayhi kon su boobaa loolu la waaye nag boo ne nag jaa taalibaani isnaani raaytu taalibayni isnayni maratu bi taalibayni isnayni naka noonu wala bul na ci bu dee jigéen nga ne taalibatayni bu fekkee jaat nga jëfandikoo su boobaa itam dañuy jàpp ne su boobaa naat la waaye nag boo ne bu kilaa nag ak kiltaa laafee ismu saahir su boobaa nag kenn du ko i'raabul musanna maanaam dañ koy i'raab bil alif bi damatil muqaddara ala alif nga xam ne kon dañuy jàpp ne ni ñuy i'raabe ismu saahir lañ koy i'raab waaye dañ koy nattale nag kenn du ko i'raab ndax dama gi feeñut waaye fatxa gi feeñut waaye nasbu gi feeñut moo tax dañ koy nattale moo tax masalan boo ne jaa kilal walidayni kila da nga naan
maf'ul kila da nga naan faa'il jaa kila faa'il marfuun bi dammatil muqaddara al alif waaye waxu mudaaf al waalidayni mudaaf ilayhi waalidayni nag mudaaf ilayhi la waaye nag dañ koy jaral ci yaa moom ndax moom yoonum nekku ci moom dañ koy idaafa rek waaye yoonum nekku ci moom kee moom duñ ko i'raab i'raab musanna waaye moom dañ naan majruurun bil yaa li annahu musanna masalan moom nga ne jaa kila taalibayni ñooyam kila marfuun bi dammatil muqaddara al alif wa huwa mudaaf at-taalibayni mudaaf ilayhi majruurun bil yaa li annahu musanna raaytu kila taalibay raaytu kasaalika noonu la kila taalibay nga wax ndax kila mansuubun bi dammatil bi fatxatil muqaddara al alif maratu bi kila taalibayni kasaalika majruurun bi kasratil muqaddara al alif foofu it walaabal na bu fekkee da nga koy jigéenal nga ne jaat kilta taalibatayni raaytu kilta taalibatayni maratu bi kilta taalibatayni nga xam ne foofu fépp i'raab bi dañ koy nattale loolu daal moo aju woon ci i'raabu al musanna waaye nag nuunul musanna it nañ xam ne danañ ko xasaf xindal idaafa moo xam ci barabu rafa moo xam ci barabu nasab moo xam ci barabu jar dañ ko ci comme ni nga xamante ni bii ni ñu xasafe noonu ni ñu xasafe tanwin ci ismu mufrad masalan boo ne haza kitaabun raaytu kitaaban istaraytu kitaaban boo ko doon idaafaal kon da ngay dagg tanwin gi ne haza kitaabun naxwi raaytu kitaaban naxwi istaraytu wala nga ne istaraytu kitaaban naxwi nangam waaw su ko defee su boobaa idaafa gaay tax ñu dagg tanwin nga waaye itam kasaalika bu fekkee itam ci barabu rafaale ci musanna dañuy dagg noonu nga comme nga ne alxasan wal xuseynu sayida sababi ahli janna lim doon mooy sayidaani nga xasaf noonu nga ngir idaafa mooy waxu mudaaf sababi mudaaf ilayhi kon même bu dee ci barabu jar it noonu la comme lu mel ni nga ne qara'tu maa bayna daffatayil kitaab daffatayil waxu mudaaf daffatayil mudaaf ilayhi majruurun bil yaa li annahu musanna waxu mudaaf al kitaab mudaaf ilayhi naka noonu bu dee barabu nasabit naka noonu suaatil kawetu soadiya masdaray intaajin athim lil pétrole loolu itam masdaray day nekk majruurun bil yaa li annahu musanna waxu mudaaf intaaji mudaaf ilayhi kon wala boog waa mansuubun afan dafa nekk xabar waxu mudaaf intaaji mudaaf ilayhi majruurun bi kasra kon loolu mooy li aju woon ci arab bi kon ñu ngi leen di jégg lu baax a baax salaamaaleykum